alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. yéen ñëpp rek fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. del di si waat ci kàttanal yàlla di continuer rek di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli. lislaam diine la ju bëri julli yooye lislaam am na ca julleeg lu ñuy tuddee salaatul diyaa'i, mooy nit koo xam ne dafa am lu sànku ci alalam, lu ko rëcci wala mu réer ko, moo xam dañ koo sàcc, moo xam sax dafa koo leble woon te yaakaarut jot ci, moo xam dañ koo fëkk ci moom wala dañ koo jaay doole. ala kulli haal daal alalam tasaaroo na ci loxoom te bëgg na loola tasaaroo daal delsiwaat ci moom. loola lépp yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama gàttañ liwut ci jàngal ko xeet wi nu ñuy war a def ak fu ñuy war a mën a jaar ba li tasaaroon mën a daje, ba li réeroon mën a feeñ, ba li yàqoon mën a defarwaat. yooyu yëpp moo tax mi ngi santaane ni képp koo xam ne yooyu ma wax dafa am dara lu la ci dal, njàpp lu sell rek nga julli ñaari rakkaa ci waxtu dagan ak naafila. waxtu dagan ak naafila waxoon naa la nag tere nañ jamono ji jant bi fenk mbaa muy sox ku fa julli, tere ga tere xaraam la. waaye tere nañ tamit gannaaw jullik tàkkusaan wala gannaaw jullik suba ku fa naafila, tere googa tere sibeel la. bu demee ba so ba pare te jullee goo timis ci mazhabu Malik tere nañ nga naafila fa, tere sibeel. gannaaw boo xamee ne jant bi fenk na tamit te yëkkati koo gut ba xaw a kawe bañ dugg ca yoor ba tere nañ ko fa naafila, tere sibeel. mu mel ni ñaar yuñ sib daal moo nekk benn boo xaraam moo nekk seen diggante. kon fexeel ba ñaari rakka yooyu boo koy julli bu mu nekk ci kenn ci waxtu yi ma tudd. soo ko jullee ba pare nga ne bisimillahi avant ngay sëlmal nag ngay wax lii mooy boo taayaa avant ngay sëlmal nga ne bisimillahi yaa haadiya dullaali waraada daalati urdut alaya daalati bi izzatika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika allahumma raadi daalata allahumma raadi daalati wa haadiya dullaalati anta tahdi min addalalati urdut alaya daalati bi qudratika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. lii ngay wax gannaaw bi nga taayaa nga door a sëlmal. soo ko doon tekki mooy yow yàlla mi nga xam ne yaay gindi ñu sànku ñi, lépp lu réer yaa ko mën a dellooyee ca ka ko réerle. waaye lii ma réerle yàlla nga ma ko delloo ci sa kartan gi, ci sa tedd nga ji, ndax lii ma réerle dafa bokk ci sa ay may yi ma mayoon ak ci sa ngëneel. kon nag dellooxal lu réer li yow mi nga xam ne yaay gindi ñi sànku ñi te yaay gindi ku la neex, yàlla nga ma delloo lii ma xam ne dama ko réerle, nga delloo ko ci samay loxo. lii lañ bëgg nga wax ko. boo ko mënut tamit nga tëgg sa baat yi ci ni nga ko manee, waaye su boobaa da ngay bàyyi ba sëlmal door di ko wax. bisimillahi ya haadiya dullaali waraada daalati urdut alaya daalati bi izzatika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika allahumma raada daalati wa haadiya dullaalati anta tahdi min addaalati urdut alaya daalati bi qudratika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. lii ngay wax nga door a sëlmal. kon lii mooy salaatu diyaa'i. lu réer nag ci ji jamono réere gi ñu réere lislaam tax na léegi-léegi nit ki am lu ko réer mu dem ca jumaa ja taal rajo ba di koy yëgle, mbaa ñi julli mu taxaw ca biir mbooloo ma di koy yëgle, mbaa avant ñuy julli mu yëgle ko. loola baaxut, dafay waral sax
li nga réerlee bañ a feeñ. yonent bi dafa daan wax ne ku dem ci jàkka di fa jéebaane lu réer waaye ku ko dégg rek na wax ne yàlla bu ko yàlla delloo ci yow mooy yàlla bu mu feeñ rek. kon jàkka duñ fa yëgle lu réer. jàkka ji kër ak yàlla la. yàlla bu doon am kër ci suuf jàkka yi ñooy këram ci suuf. moom nag këram googa bëggul ñi fay tudd kenn. bëggul ñi fay tudd lenn. bu ñu fa tudd ma sàmba bu ñu fa tudd ma demba bu ñu fa tuddal ma demba tamit dara bu ñu fa tuddal ma sàmba dara. kañ fay tudd di ko bàkk rek mooy yàlla. moo tax mu ne wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan. boo demee ca téere bu ñu tuddee Madxal Ibnul Haaj moo ko liggéey wax na ca yu bëri ci ay bidaa yoo xam ne ñoo ko créé ñoo ko yokk ñoo ko sos ci gannaaw yonantu bi di ko def ci jàkka yi. loolee yëgle lu réer ca la bokk. loolee yëgle ay ngénte ki céet ca la bokk. loola tamit yëgle ay xew ca la bokk. yooye tamit jéebaane lu ñëwagut mbaa lu ñëw mbaa lu teew ca la bokk. jàkka daal kër ak yàlla la. yàlla dong lañ fa war a tudd moom dong lañ fa war a bàkk waruñ faa booleeg yàlla ci dara ci ak tuddam. waaye nag léegi tabaarakallaahu lu ne dugal nañ ko ca jàkka ya daanaka lu xew lu bari sax ca biir jàkka ja nga koy déggee ji. Madxal téere bu baax la boo demee bidaa yiñ sos yëpp di ko indi di ko dugal ci jàkka yi def na ca spécial ay buntu di ca wax loo xam ne ni lu yaatu la. kon nañuy bàyyi xel ci lu réer yi. borom xam-xam yi daan nañu wax ne ku yàlla dogal nga am lu réer te jamono ji li réer dafa bëri de. sàcc yi dañoo bëri. ñii ngi sàcc ay fas. ñii di sàcc ay sareet. ñii di sàcc gétt ak nag yi. ñii di sàcc jumtukaay doomu aadama yi. te da ngay xool ni àll bi leeree. nga mën a jiital lu ëpp fanweeri nag. ay xat mënoo fexe ba jàpp sàcc. loolu day tekki ne sàcc yaa ngi ci suñ biir. loolu rek la. te gis nga nag ñiy sàcc tamit dañoo xamul. bàkkaar bi nekk ci sàcc ku ko xamoon dootu sàccati. ndax alquran nee na képp koo xam ne da ngaa sàcc bu yowmal qiyaame li nga sàccoon da nga ko yenu. wa man yaxlul yati bi ma xalla yowmal qiyaamati. képp ku sàccoon gétt ak nag nu nag ya toll. bu yowmal qiyaame yàlla dina la koy yen. yonent bi nee na nag yay bëmut ci sa kaw bopp bi. ku sàccoon ay fas nuñ mën a toll. yàlla dina la koy yen. ñoom ña ngay ñexal ci sa kaw bopp bi. ku sàccoon ay bëy wala nga sàcc ay xar. yàlla dina la ko yen ak nuñ mën a toll. ña ngay meem ci sa kaw bopp bi. ku sàccoon ay ganaar. yàlla dina la ko yan. ñoom ñuy sab ci sa kaw bopp bi. ku sàcc ngooñam jàmbur maa nga sàcc gerteeg jàmbur wala nga sàcc dugubu jàmbur. naka noonu tamit bu yowmal qiyaamee yow da nga ko yenu jógee ko ci sa biir bàmmeel bi jëm ci péncam yàlla ma. moo tax alquran ne wa man yaxlul yaati bi maa xalla yowmal qiyaamati. loolu lépp nag su ma ne da nga ko yenu nga ne doomu aadama ni mu néewee kartan naka la mën a ate ne gilem waxuma la ñaar wala ñett waxuma la lu toll ni gétt wala ay nag ki xara ki bëy ki fas wala ay sareet ki oto yooyu yëpp boo ko sàccee da nga ko xenu. ma ne la boo gisee loola yëpp attanoo ko da nga ko bëgg a xen sa bopp. waaye buur bu day ni yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot ku mu xen da nga xenu. te buy boobaa nag li nga sàccoon lépp yàlla la koy xen. nga taxaw ci péncam yàlla mi ñëpp jàkkaarloog yow ki nga sàccoo nag ña ko doon seetleeg ña ko xamutoo nag ñëpp ñi jàkkaarloo la nga am gàcce gu mag. damay wax ne gàcce ga àdduna li muy rëy genn wàll gàcce rek la. ndax gàcce goo fi mën a def lu mu rëy rek. am na ñu dee ñu ko yëgut. am na ñu judd ñu ko yëgut. am na ñu judd sax te xamuñ la bay yëg gàcce ga. àllaaxira nag buñ fa yeggee ñu njëkk ñaak ñu mujj ñëpp la yàlla dagale ci mennam penc sa ñaawteef yooyu yëpp di ak sàcc ga ñu jàkkaarloog moom. moo tax alquran ne yawma tubla sarairu fama lahu min quwatin wala nasir. kon doomu aadama dafa war a maandu ci xalali jàmbur. lépp loo lekk ci xalali jàmbur ci lu duhul xolam bu sedd na la wóor ne xolam bu tàng booba la mu lay jural mooy tàngooru safara ci ay xal di la lakk ci sa biir bàmmeel di la lakk ëllëg tamit ca safaraaw yàlla wax. ab jullit kenn warta def mbaa muy wax mbaa muy jëf luy tàngal xolam. xeeti jaamu yàlla yëpp li ci ëpp doole mooy tàbbal mbégte ci xolab jullit. mooy yàlla yëpp bi ci ëpp doole mooy tàbbal aw naqar ci xolab jullit. jullit bu nekk war naa daw war nay moytu meram jullit. meram jullit dafa rëy te am na jullit ñoo xam ne bu ñu meree asamaan mer bu ñu meree suuf mer bu ñu meree malaaka yi mer bu ñu meree sax yàlla ci boppam dana mujj sànji doo wax ne yàlla dana mer waaye dana sànji yi yëpp nag. su fekkee boo meree ñi mer ki nga mere dina am problème lool. kon nañuy bàyyi xel ci xal li jàmbur yi sàcc gi bëri na lépp yàkkamtee am rek
te nit ku nekk lam war a am ci wërsëg yàlla pare na ca. rafetal du tere nga jot ci, ñaawal du tere du tax nga jot ci loo wartoon a jot. sa wërsëg moo fi jiitu sa juddu ba ngay am ak ñeen fukk ci sa biiru yaay ci la yàlla installé sa wërsëg ni mu war a toll ba mu digalee malaaka muy wal rooxu ci yow ci sa biiru yaay. boo ko defee ci la walaalee ku guddam ku gàtt ngay doon, ku ñaawam ku rafet, ku gudd fanam ku gàtt fan, ku yaatu wërsëg mbaa ku ko xatle. su boobaa nag li yàlla xas def jeex na. ñaawal terewu taxut a xam, rafetal terewut a xam. moo tax yonent bi daan wax ne rafetal leen wuti nii yàlla pare na ci yéen ba pare ci seeni wërsëg. kon nag boo fi nekkee na yaa ngay sàcc wala yaa ngay tappale wala yaa ngi këpp kees, yaa ngi lekk alalu askan wi, yaa ngi nger, yaa ngi tiri alali jàmbur, da ngaa yàkkamtee am rek. te yàkkamtee am nag dafay waral sax xeñeek am. moo tax lépp lu nit ki jëfandikoo cooyee ba am ko jariñoo ko dafa yàkkamti rek, mais bu teeyoon tamit loolu dana ñëw ci moom te ñëwin bu sedd lay doon. kon nañu ragal xaq yi bu yowmal qiyaamee loolu nga sàccoon ci nit ñi lu mën a doon bala ngaa jéggi siraat yàlla dana la teewal ki nga ko sàccoon ci moom. foofa nag xaalis amul, nag amul, mala yi amul, njanaaw amul, marchandise amul. menn marchandise moo fa am mooy sa jëf yi. sa jëf yu baax yi nga jëfoon ndem am nga ko moom la ñuy jël fayee ko borom xaq yi. bu yooya jeexee te jeexul ñu jël lu boni gaa yi kat këppal la ko nga mujj dem safara. moom la ñu daan wax ne atadruna mal mufallas. su fekkee nañu yow la mu baax parce que amoo ci dara dañuy jël lu boni gaa yi rek këppal la ko nga mujj perte. moo tax yonent bi nee na yowmal qiyaam da nga gis koo xam ne bañ ko peesalee poids am na loo xam ne war na ko mën a yóbbu aljana, waaye nag saaga na kii, xas na kii, jëw na kii, yàq na deru kii, lekk na alalu kii. su boobaa nag dañuy fayee ko xaq yooyu ca yu baaxam ya ñu ne ko bu jeexee te jeexut mën nañu jël lu boni gaaya mujj ko këppal ko kooka mooy kuñ sisir. ndax kii kuñ sisir ci àdduna dul kuñ sisir, ndax buñ la sisir ci àdduna mën ngaa liggéey nga amaat. xalaa xiraan nag buñ la fa xasee sisir fooy liggéeyati jeex na foofa dul kër ak liggéey kër ak fayeeku la. kon nag jamono ji ñi ñàkk sonn nañ, mais ñi xam tamit sonn nañ. ñi yàlla nattu jox leen as wërsëg lu mu tuuti rawatina ñi nekk ci àll yi wala ñi nekk ci yenn dëkk yi ñu ca bëree bëri nelawatuñ guddi nelawatuñ bëccëg ak guddi yëpp ña ngay garder seen xalal. xam nga ne loolu nag métti na. ñee nga sox seeni fetal seet fa ñuy toog ak fu ñuy nëbbatu ba nga xam ne fuñ toll rek ñu ngi fuglu di bàyyi xel sàcc yi te xam ne mën nañ leen a ñëwal heure bu ne, mën nañ leen a songee tamit ci waxtu wu ne. te li gën a garaaw sàcc léegi sàccatuñ dañuy siif ñëw jël xalali jàmbur yóbbu ko xëpp na yow nag bu riposté sax nga mujj ray ko jël xalala. boo amee ñu koy wallu si seen yoon nekku ca xaq dëkkandoor ak mbokk rek nga rayaale leen. kon nit ñi daal léegi xamatuloo ndax nit lañ wala lan lañ. nga toll ki jamono joo xam ne daal nit daanaka la waaj a waxoon zahaba naasu fa lam yabqa illa nas mu ne nit ña dem nañ ñi fi des mooy nit lu rek. kuy nit lu daal di nas moo fi des waaye nit moom daanaka jeex na. moo tax ji jamono koo fi jëflanteeg naw ko yaakaar ko soo muy tuur rek da nga fekk ci moom jikkooy mala. da nga fekk ci moom jikkooy mala ju ñuy tuddee kundu te mooy xor. mbaa nga fekk ci moom jikkooy mala bu ñu tuddee kaña muy sàcc. mbaa nga fekk ci moom jikkooy mala bu ñu tuddee janax muy yàq wala jikkooy mala bu ñu tuddee maanaam golo muy yàq rek. fu mu taxaw yàq la fu mu taxaw fu mu wéetee tamit yàqal la. kon daanaka jëmmi doomu aadama yu ñu solal jikkooy mala moo fi gën a bëri. in humu illa kal an'am bal hum adallu. moo tax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxoon ko ci alquran ne ko inna charra dawaabi inda allahi sumu bukkum laa yaqiluun. moo bëri léegi ñi gën a yées ki ñuy yukkat ci kaw suuf mooy ñoo xam ne tey kàddug yàlla seen nopp ya tëx na ba mënu koo dégg. seen bët ya tamit gumba na ba mënta gis kàddug yàlla. su boobaa tamit loo leen mën a wax ci nopp bi lay jaar ca bëri. loo leen mën a wan bu gis seen bët bay tege tamit du tax maanaam mu tege ca tege xool ko xool ak settantal gis ko yàlla ci mbir moom ba am lu mu ca war a mën a jàngee. kon sàcc gi bëri na xalal yi sànko walis loxooy ña ko moom bëri na. lii sànku na ci wàllu bor yoo mënta fayee kooti. lii sànku na ci wàllu ñoo wóolu woon jëflanteeg ñoom ñu xor la. ñii sànku na ci wàllu lu ñëw trian la ko.
lii sànku na ci wàllu lu ñu ñëw sàcc ko, lii sànku na ki ñoo xam ne dañ laa jox marchandise nga wóolu leen lebal leen ko jàllar bi ko boo koy toppaat amaat ca problème. da jamono gi nit ñi amatuñ gàcca. naka la nit koo xam ne yaa ngi xamee deret war a am looy yëg, waxuma sax lislaam, nga am looy yëg noo mën a lekkee xalali jàmbur xëy di ko xulli say bët mu lay gis nga koy gis te yow yëgoo ca dara, amoo ca benn problème. moo tax damay wax ne daanaka daal ba weer yu ñuul yi xewee muy noir fumé léegi ci la gàcca jeex. nit ki mën naa def njombate gu rëy rek xëy takkaay noir fumé te nag noir fumé yooyu kat góoru ñaak jigéen ñaak mag ñaak ñëpp a ca nekk daanaka ak ndaw ñi. yooyu yëpp masque woo sa gàcce gi rek ba kenn gisatut say bët te bët mu ngi ci kersa ngi ci bët. kon dëgg-dëgg daal mbir mi yéeme na koo ci wax mu ne lu ma waay xamal naa la lu ko raw fii Ndakaaru la fii Sénégal la. yooya kàddu bi mu xewee ba léegi ci la gàcce dàquhu kon nag ku yàlla nattu ñi sàcce sa alal wala mu sànku wala mu tasaaroo jullil ñaari rakka ci waxtu daga nag naafila boo taayaa avant ngay sëlmal nga ne bisimillahi ya hadiya dullaali wa raada daalati urdut alaya daalati bi isatika wa sultaanika fa innaha min ataika wa fadlika. bu la loolu lépp jafee am na benn aaya bu nekk ci alquran mag ñi daan nañ ci feeñal lu réer daan nañ ci feeñal ku réer mu ñu ne boo amee lu la réer rek njàppalu sell nga julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam jàng aaya ji aynama takunu yati bikumullahu jamian inna allaha ala kulli shay'in qadir nga jàng ko jublu penku wax loolu, jàng ko jublu xarfu wax loola, jàng ko jublu ndeyjoor wax ko, jàng ko jublu càmmooy wax ko. ci baax ak yàlla li nga sànkule yàlla mën na koo feeñal bi quwwatillaahi wa qudratihi. naka noonu tamit maanaam mag ñi daanañ jëfandikoo in takun fi saxratin aw fi samawaati aw fil ardi nga ne yati boo jàngaa ju bañ a yaati rek li nga réerle wala ki nga réerle nga xoo ko nag ne ko ñëwal nga jël aaya jooja baamu ko téeméeri yoon ak ñaar fukki yoon ak juróom. loola boo ko defee tamit mag ñi daan nañ ci tegtaloo di ci xëccee lu réer mbaa ku réer. kon ñi nga xam ne seen alal daal dafa réer te alal dafa sax ci xol métti na lool yal na yàlla feeñalal leen ko. yàlla mi nga xam ne moo gën a gaaw ci feeñal lu réer képp koo xamante ni da ngaa réerle ki nga réerle xamoo ko moo xam sa jëkkër la déggatoo ko moo xam sa baay la moo xam sa doom la moo xam sa taalibe sax boo xam ne dafa nekkoon ci daara ja mu daw yooyu yëpp yàlla dong moo ko mën a feeñal yal na yàlla feeñal ko bi hawlillahi wa quwwatihi. ba tey tamit yonentu bi gàttañ lu hut ci mën a jàngalee ñu lu ñu tuddee salaatu durri. mooy koo xam ne da ngaa nekk ci lor yi dafa bëri lor yooya moo xam loraangeeg feebar la wala loraangeeg jafe-jafe la sëy bu xat ci diggante jëkkër ja wala ca diggante jabar ja wala kër gu xat ca diggante waajur ya ak njaboot ga wala jafe-jafe liggéey ba la loru gu mën a doon daal bu dalee ci sa kaw rek kaay nga def la yonentu bi jàngaloon silmaxa ba. moo xam tamit loru googa sax tànk yu naqari la ndiglu métti la bët yu muuru la nopp yu naqaree ya ca aju yëpp ni ci médecin yi yàlla joxe leen ci ay saafara ñi koy def yàlla tamit jox na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam saafara gu gën a foor saafara yooya. su boobaa jullil jàppal njàppalu sell nga jàng fatiha ak saar woo man baax na nga julli ñaari rakka su paree nga ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabiyi rahmati ya muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi li tuqda allahumma fa shafi'u fiya. benn silmaxaa ñëwoon ci yonantu bi ndeysaanam te xam nga ne bët moom lu méttee métti la cër yi ñu am yëpp man nga cee panlee dem ba mooy ñaari cër a ngi nii boo ko panlee foo dem dañ la faa yóbbu mais mënutoo yóbbu sa bopp fenn mooy cër bu ñuy tuddee tànk ak bët yii ñaari cër benn bu ci paan foo demate dañ laa yóbbu waaye yóbbuutoo sa bopp. moo tax sa tànk mën na sa loxo mën naa paan nga dem sa nopp yi paan nga dem sa baaraam yi paan nga dem sa ndigili paan nga dem
sa biir bi paan sax ngay dem di ko sooxaale waaye ay tànk moom bu xasee paan wala ay bët xas paan borom fu mu mën da nekkati ku ko fekki yaa ko fekki fu mu la man di fekk tamit dañ ko fa andi waaye duutul boppam. silmaxa ba nag ñu andi ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak bët ya muuru na mu métti lool ci moom mu tawat ko yonantu bi ne ko jàppal mu jàpp sellal njàpp la mu ne ko jullil ñaar rakka mu julli ko mu ne ko jàngal ñaan gi mu jàng ko bët ya ca saasa mu gis muy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabi rahmati ya muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi li tuqda allahumma fa shafi'u fiya bi mu ko waxee la gis yow nag lu mën a paan ci sa jëmm ji nga wax ko na ko silmaxa ba waxee woon sellalee ko nam ko sellalee woon gëmee ko comme nam ko gëmee woon wallahi boo ko defee da nga gis résultat ba waaye boo ko waxee nag te fa silmaxa ba tolloo fa timit su boobaa yow kat da ngaa wax waaye li nga wax dafa wuteeg li nga fas moo tax doo ko gis résultat su boobaa na nga yëg ne ñaan nga fa mu newoon ma nga fa waaye yow mi ko ñaan yaa newut fi nga waroon a ne su boobaa nag moom tamit du ñàkk fayda bay wàcc di la fekk fi nga ne da ngay yéeg rek fekk ko ci kaw. moo tax kon ñaan yi ma wax yëpp fa ñu newoon ma nga fa ndax yonent bi ko jàngale suñ ko defee nag te gisuñu résultat ba nañ tuumaal suñ bopp ne ñun ñoo newut fañ war a ne. fi nga war a ne boo fa newut nag ni nga war a meloo ko du jariñ mooy la daloon nitu yonentu yàlla Isaa ya ba ñu defee délégation ne ko boo bëggee ñi gëm la na nga wàccee taabalu ñam boo xam ne daal dañ koy tiim di ca xéewlu su boobaa ñun danañ la gëm yonentu yàlla Isaa xam ne kartanal yàlla gëttalewut dara kartanam nga moo fekkoon nit yi yonentu yàlla Saalihu yaak seen réer ga ñu ne ko duñ la mën a gëm lu dul montagne bi moo jur gëléem montagne mi jamaat suñu bëggee xayawaan génn ci xam nga loolu lu kéemaan la ñu ne ko na montagne bi jur gëléem moo xam ne kartanal yàlla gëttalewut loola mu ne nag mais li ngeen may ñaan loo di ko sàkku ci man sama seen musiba la ndax su amee ngeen weddi ko da ngeen di torox ñu ne ko buy am ñu lay gëm mu tàllal loxo ya ñaan yàlla ca saasa rek ngi gis montagne ba di wonk comme ni jigéen guy matu génnee gëléem gu rëy gëléem googa mu jur amaat doom ju toll ni moom ca saasa mu ne leen nag kon nag naaqatallaahi wa suqyaaha mooy to ndi ko leen gëléem ak yàlla gi de taxsiir la ci xam-xamu naxu mooy to ndi ko leen gëléem ak yàlla gi ak naanam gi ndax li ngeen ñaan tey seen musiba la gëléem gi kat da ngeen ni aylanteeg moom bis bii bu ayee lépp luy ndox ci dëkk bi moo koy naan bis bu ngeen ayee lépp luy dox ci dëkk bi yéen a koy naan waaye moom nag dana taxaw ci buntu kenn ku ne ci këram nga ratt ba ne soxlaatuñ meew ñu ne koy loolu koy yomb na kon ñu dem ñoom ak gëléem nga ba benn bis ndeysaanam benn jigéen goo xam ne dafa bëri gàtt bëri xar lool ak i bëy ki gëléem bis bi nga xam ne nag gëléem gi mooy war a naan la ca ndox ma nag métti ko moom mu ne bis bi man du ma nàndal samay jur te xam nga nag ndeysaanam ñi nga xam ne suñ mbokk yi ñu nekk ci caawa gi soo ñoon nag xam nga seen jur yi naan sax léeg-léeg mu dem ba gënal leen ñoom ñi naan da nga gis soo xam ne mën naa xëy topp nag ya suba ba ngoon du naan waaye bu nag ya naanut wala xar yaag bëy ya moom du am jàmm foofa rek la benn góor ñëw ci moom ñu koy tuddee xudar doom ju judduwut ci yoon la ndax ku ñaaw la woon bët ya dafa jël boole koog bula mu gàtt lool ñaaw lool ñëw nag bëgg a sottaka ngoro ak moom mu ne ko daal bata nga ma rayalee gëléem ak yonentu yàlla Saalihu gi xam nga nag ngorokat foo ko fekk bu taar ba bu ñaawee dafay bëgg a mottali ko wala day bëgg a nëbbee taar ba ci ak njàmbaar bu poos ba diisut timit dana nëbbee ñàkk poos bu diis ba ci ak njàmbaar moom nag ci la jël kompaloo ak ñam ko def ak rek dem ray gëléem ga fekk nag ñoom dañoo waxoon ne ñun daal yonentu yàlla Saalihu mi ñu ñëw ci moom ne ko rey nañ sa gëléem gi mu ne bi ngeen koy rey ak ñaata yoon la ŋaax ñu ne ko ñett mu ne ñetti fan moo leen fi dese bisab àllarba lañ rey gëléem ga mu ne leen alxames moo leen fi dese ak àjjuma ak samedi alxames gi daal ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi dafa sondi mu ne la ak yow di ni ma mel nga mel ba jant ba sox bër seddi àjjuma ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi dafa xonq di mu ne ak yow ni ma mel nga mel ba jant ba sox ca gannaaw ëllëg sa ku gis sa morom ne ko yow sa xar-xaram bi dafa ñuul di mu ne maag yow a yam di ñoo niroo di dangaa ñuulle ma ñuulle ba jant ba di so rek jibril xaacu leen ànd ak yëngatu suuf ñoom ñëpp ñu mujj dee kon ñoo sàkk woon miracle bu toll ni montagne bu jur gëléem takartanal yàlla talewut loola ba mu ko defee ñi weddi ko ñu torox naka noonu tamit nit yi yonentu yàlla
Muusaa ya sàkkoon nañ ko ci moom ñoom tamit bi ñu demee ca tiix ba muy ngël ma nekk ñu mar ñu ne ko yonentu yàlla Muusaa dañoo bëgg nga nàndal ñu ndox moom la alquran wa istasqa Muusaa li qawmihi fekk Muusaa ma nga ak xetam waak doj wa mu jël maanaam yet wa rek dóor ko ci doj wi génnee fukki robinet ak ñaar mu ne qad alima kullu unaasin mashrabahum ñu commencé nag fukki giir ak ñaar a ko toppoon giir gu nekk nag ak sa robinet bopp moo tax yetu Muusaa wa lu yéeme la sànni na yet wa muy jaan moom la wax ne ko maanaam falamma alqaaha fa idaa thu'baanun mubiin immaa an tulqiya immaa an nakuuna awwala man alqaa loolu lañ ko waxoon yàlla ne ko sànnil ba mu ko sànni fa idaa thu'baanun mubiin beneen yoonati ñi dàqe ko moom Muusaa Firaaw naag nitam ña ba nitam ne ko innaa la mudrakuuna mu ne inna ma'i rabbi yàlla ne ko dóoral sa yet wi ci gaal gi mu nekk yoon fadrib bi asaaka al bahra ba mu ko ci dóoree mu nekk fukki yoon ak ñaar waaye tamit keroog ba gaaya maree xet wala dóoraat tamit tabaarakallaahu mu soppeeku mu jural ko ay robinet keroog tamit ba sama borom joxe rendez-vous Muusaa mu war a gisee ak moom wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa mu ne qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu bihaa alaa ghanami wa liya fiihaa ma'aaribu uxraa kon yet wa automatique la waxal li nga bëgg rek loo bëgg rek yet wa mat na ko léegi tamit ak ñoom ba ñu weddee xéewal gu rëy googu yàlla dafa leen jaarale ko ci yonent yàlla Muusaa yàlla mujj na xalak leen noonu tamit nitu yonent yàlla Iisaa ya ñëw ne ko dañoo bëgg daal anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i takun lanaa iidan li awwalinaa wa aaxirinaa wa aayatan minka warzuqnaa wa anta xayru raasiqiin mu xam ne kartanal yàlla ga tëlewut dara fi mu ñaanee rek benn taabalu ñam bu def ñaari jën yoo xam ne seen rëyaay ga kenn mënu laa wax ni mu toll ñaari niir seq ko mu wàcc seen kanam mu ne dee leen lekk te bu leen denc yàlla mi joxoon muti Muusaa ya man mu jox leen salwa jox leen ndox mooma mu nàndaloon leen moo leen jox lii sant leen ci yàlla te bu ko kenn tere kenn ba nga demee ba ak baadalo jàpp leen tamit ñi weddi xéewal ga commencé di denc di ca siise ñu néew doole ña yàlla soppe leen ni golo ak ay mbaam xuux ni saxte ñetti fan dee kon dama bëgg a wax ne kartanal yàlla la tëlewut dara kartanal yàlla la daal lépp loo ca dogu muy lu wér ci yow rek yàlla dogal la ko ca yàlla daal dana dogal nit ki kem ni ak dogoom xem waaye yàlla tamit dana dogadil nit ki kem ni ak dogadi xem ni sa dogu xem rek ni la say dogal di xem kon julli gàngoog di julleeg lu la réer nga bëgg mu feeñ soo ko defee te feeñut na nga tuumaal sa bopp xam ne ni nga war a mel nga melut waaye ni nga war a mel boo ko meloon mu feeñ julli goo xam ne tamit loraange moo dal ci sa kaw nga bëgg yàlla xuññil la ko boo ko defee te loraange nga des fa ba tey tuumaalal sa bopp xam ne ni nga war a mel nga melu waaye gis nga taabalu ñam ba mu wàccee yonentu yàlla Muusaa ne ki gën a sell Iisaa ne ki gën a sell ci yéen na ko ubbi ñu ne ko xanaa yow lay doon kay ñun jéeg kenn ko hóolu ci moom ak sell tey néew fi ci la mujj na ko samaxun ubbi nag moo ko ubbi nag ñu fekk fa ñaari jën nag mu ne commencé leen di xéewlu kon loolu lépp dafay tekki ne xéewal ak yàlla lu mu rëy ni nga war a mel soo ko melut doo ko mën a jëriñoo waaye ni nga war a mel boo ko melee rek da nga mën a jëriñoo xéewal yu rëy yooya kon julli gàngoog di julli goo xam ne gu am solo la ba tey yonent bi ci njàngaleem bàyyi na fi julli goo xam ne dafay goreel borom ci safara soo ko jullee rek yàlla mën na laa musal ci safara loola nag juróom-ñetti rakkaa lay doon rakkaa bu nekk fukki qul huwallaahu ak juróom nga cay jàng julli ga ci weeru wor yi lañ koy julli mën nañ koo julli guddi mën nañ koo julli bëccëg moom daal amal ñaari rakkaa nga sëlmal rakkaa bu ne fukki qul huwallaahu ak juróom nga amaan ñaari rakkaa sëlmal rakkaa bu ne fukki qul huwallaahu ak juróom ba mu mat ñeenti sëlmal nga def ko ci weeru wor yi su boobaa yàlla ci mbaaxam mën naa goreel sa jëmm ji ci safara loolu moo indi rek nit ni julleeg njot ci safara amee ni la tamit ñaan ak njot ci safara amee yonent bi bàyyi na fi ay ñaan yoo xamee ne nii ku ko defal sa bopp wala nga defal ko ku sa mbokk moo xam mu jiitu la moo xam muy dund la ci baax ak yàlla bu ko nangoo mën ngaa mukki ci safara defal ko sa bopp nag baax na ndax fu mu ne jamono ji nit ñi talatuñ kenn ku dee moom nit ñi duñu xam jàmm lu dul ñu génn la kër gi duñu xam jàmm lu dul ñu sang la duñu xam jàmm lu dul ñu suul la buñ la xasee suul talatuñ dara lu dul taal seen oto yi ñi taal takk seen sareet yi ñi dox dem uti seen soxla yi talatuñ kenn
li lay xamal taluñ kenn sax foofa ñi lay suulee tey am na gaskatu bàmmeel yu fa nekk yaa ngay jaaxle ngay tiit waaye ñoom ña ngay laaj lu jëm ci seen dépense ab suba bi wala ñu jëm ci seen reer yi tay bi ne waaw yëngal seen pot yooyu lu ngeen wax ci ñu doon gas bàmmeel yi nag xam nga ne koo xam ne ma ngay wax ne lu ñuy wax te lañuy gas bàmmeel yi kon waxatuñ la ñuy wax ca néew biñ fa denc. moo tax kon ku ko man sa dund gi na nga wéet gannaaw bi nga jàppee nga fexe ba defal sa bopp fukki junney xul walaaw ak ñaar muy 12000 suratul ixlaas nga jàng ko benn bu ne ànd ak bisimilahi rahmaani rahim nga haddiyal ko yonantu bi ne jut maa def naa ko yéene ci yàlla njot ma ci safara waaw ñetti xulwal nekk buy kaamil ñetti xulwalaaw yu ne kaamil la nga fexe ba jàng ci 12000 gisal ko ci sa bàmmeel loolu dal na xel te xulwalaaw dafa am doole yonantu bi nee na fukk yoo ci jàng rek yàlla tabaxal la sato ci aljana Omar ibnu Xataab ne ko kon sato yi dana bëri di mu ne ko yàlla dafa bëri la yow yaay ki dégg yàlla lu ngeen ni bëri ak lu ngeen mën a bëril ci xulwalaaw rek soo ëllëgee tamit yàlla tabaxal leen ko soto ci aljana fukk yoo jàng rek xam nga tirit forcé ci aljana fukki xul walaaw yoo jàng rek kon loolu nag na nga fexe lu mu néew nga jàng téeméeri xul walaaw di ko gisal ci sa bàmmeel fexeel sa dund bi lu mu néew nga fexe tëju ci wéet ci fexe ba jàng 12000 xul walaaw gisal ko ci sa bàmmeel xul walaaw lu am doole la ku koy jàng sax malaaka yi dañ la xam léeg-léeg nga gis nit koo xam ne siiw na fii ci àdduna waaye siiwut ca kaw waa kaw kenn xamu ko moo tax yonentu dafa mos a toog bi mu toogee jibril toog ak moom ñu toog rek gis abasarinil xafaar yi di ñëw fa muy ñëwee rek jibril ne ko abasarinil xafaar yi nga nële yonentu bi ne ko foo ko xamee yow jibril mu ne ko ñun ñoo leen ko gën a xam nim siiwee fii ci yow ni la nu ko raw la siiwee ci ñun mu ne ko lu ko siiwal mu ne ko dafa bëri lu muy jàng xul walaaw ku bëri loo koy jàng sa tur dana siiw ca waa asamaan beneen sahabi yu génn àdduna malaaka yi di wàcc ba mel ni aw niir wuqiin jaww ji fees tepp ak i malaaka yonent bi laaj ne waaw lu xew jibril mu ne ko sa sahabi bi génn àdduna kat moom la yàlla digal malaaka yi ñuy wàcc fekkee jullee ga lu ko may daraja ji dafa bëri lu mu doon jàng xul walaaw kon fukki junney xul walaaw ak ñaar képp ku ko def yéene ci sa bopp ci njot ci safara mbaa nga yéene ko sa mbokk mbaa nga yéene ko sa xarit mbaa sa soppe mbaa néew bu mu di doon bu ko yàlla nangoo kooka dana mucc ci safara loola nag bokk na ca tamit liy njot nit ci safara hadis la juróom-ñaar fukki junney laa ilaha illallah 70 000 laa ilaha illallah loolu sax ndeysaanam bi ko yonantu bi waxee am na benn xale bu ko exeme ci yaayam dafa toog tëdd ba guddi rek yàlla wan ko yaayam niñ koy njoñee di ko dugal safara mu tiit ci nelaw yéemu jooy ba mu paree rek mu dem jàpp lu sell di wax laa ilaha illallahu laa ilaha illallahu ba mu mat 70 000 ba muy pare rek mu sonn na muy tëdd di nelawee noonu rek gis yaayam mooma ñi sang ko solal ko yére yu rafet escorté ko di ko dugal aljana loolu lépp nag ñu ne ko sa ñaan gi nga defal ko njot ci la ko yàlla njotee ci safara jéggal na ko moo tax ñaan gi nag bu diisee tamit mbooloo mën nañ ko mën ngaa seet ay ñu sell ñi bokk ànd def ab dog nga teew bokk ca yow tamit ñi bokk ko ñaan yéene la yool ba yow tamit mën nga ko defal sa bopp tekkiwu ne wenn yoon nga defal ko sa bopp nag moo gën tekkiwut wenn yoon ndax ku fexe ba sa làmmiñ wi tudd 70 000 laa ilaha illallah ci baat boo xam ne boo ko waxoon benn yoon rek aras day jaayu yàlla ne ko doo dal mu ne du ma dal lu dul ki tudd sa tur yi da nga ko jégal ay bàkkaar di baat boo xam ne ku ko xas saxal tudd ko loo bëri bàkkaar doo sax safara parce que da ngaa saxal lu sax yàlla amam nga dafa sax wéetam nga dafa sax ku ko saxal doo sax safara ku dund ba génn àdduna loo bëri yiw te saxalu loo laa ilaaha illallaah da nga sax sa mbugalam safara ma lu tax da ngaa weddi lu sax ku weddi lu sax dañ lay mbugal mu sax kon baatab laa ilaaha illallaah am na doole yonent bi nee na bokk na ci njot yi muy njot nit ci safara nga jàng ko 70 000 nga def ko yéene ko sa bopp wala nga jàng ko yéene ko sa mbokk su boobaa yàlla mën na koo musal ci safara yow nag def ko benn yoon bu jafee nga def ko ay yoon rek moo xam fukki yoon moo xam fukki semaine bi moo xam nangam 70 000 juróom-ñaar fukki junne fexeel kay bët bu set nga def fukki junne rek boo ko defee bu semaine bi jeexee nga jeexal bu la neexee nga def bët bu set juróomi junne soo ko defee ñaari semaine nga jeexal ba tey am na ci solo sartuñ ne da nga koo war a def wenn yoon ci benn jotaay déedéet yow fexeel lim bi mat rek te moo ànd ak sell te lim boo cay def tamit boo ko xasee commencé feeg jeexagut bul ko dogg di wax soo ne fukki junne laay def par bis soo bëgg ca fukki junne feeg fukki junne jeexagut buy wuy téléphone bul jàmm santé bul wax kuy xas di wax bay wax ak yàlla looy waxati yay waral njot tamit bokk na ca salaatu ala nabi yi salaatul faatihi Seexu Tijaan moo wax ne
benn yoonam njot la ci safara. yow nag kon bu la yàlla dimbalee bët bu set ngay jàng ay téeméer ci salaatul faatiha yaa ngi jot sa bopp ci safara. benn salaatul faatiha rek njot la ci safara. imaamu Bikriyu moom lañ ko wàccee woon. imaamu Bikriyu sëtaat la ci Aboubacar Siddiq. moom de moo doon laaj julli yi ñuy jullee ci yonent bi de bëri na te yëpp a baax bu ci ëpp doole nag laa bëgg a xam mu dugg xalwa ñeen fukki at yoo xam ne kat ñaanu dépense ñaanu dara lu dul na ko yàlla xamal julli yi ñuy julli ci yonent bu ci ëpp doole. foofa rek la yàlla wàccee génn kayit goo xam ne dañ koo bind maanaam mbindam xudratu noo ko juutalee man koo jàng ñi bind ci salaatul fatihi mu jàng ko ñu ne ko nag mu ngoog li nga doon laaj a ngi nii nag limité ko ci lim ba xamal ko ca dara ci secret ya moom moo waxal boppam ne ku ko jàng wenn yoon xëy na ñu nar laa yóbbu safara moom dana nekk avocat défendre sa digganteeg sa borom loolu la wax. kon nga xam ne kon dëgg-dëgg salaatu ala nabi am na doole nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. salaatu yi nag dañoo bëri xëpp nañ million xëpp nañ sax milliard waaye boo ca def jubale ko ci yonantu bi rek yàlla nangu ko xiiwu rëy nga ca nangoog yàlla gi nag mooy boo ko defee wenn yoon yàlla lëmm julli ci yow fukki yoon. yàlla am lëmm kay bu jullee ci yow fukki yoon sa buntu yëpp ubbeeku te moo ne man salla alayka salaatan wahidatan sallallahu alayhi ashran mu ne ko yow yonentu ku julli ci yow benn ma julli ci moom fukk ku julli ci yow fukk ma julli ci moom téeméer yoon ku julli ci yow téeméer ma julli ci moom junne ku julli ci yow junne sama mbagg ak mbaggam danañ bu raj loo buntu aljana xaw ma maa koy njëkk a dugg xaw ma moo may njëkk a dugg ma ne nañu njëkk a dugg nañ dugg rek na ñëpp dugg dem aljana yàlla nañu ko yàlla boole defal kon julleeg njot ci safara ngoog am na wax naa la ko juróom-ñetti rakka lay doon di ñeenti sëlmal rakka bu nekk fukki xul wala ak juróom lañ cay jàng boo ko defee guddi baax na soo ko defee bëccëg baax na waaye tamit ñaan muy ak fidaaw njot sa bopp ci safara nga ca basmala tu maanaam fukki junne yoon ak ñaar muy 12000 fois ci bismillahi rahmaani rahim dana njot nit ci safara 70000 ci laa ilaaha illallaah dana njot nit ci safara 70000 ci bismillahi rahmaani rahim dana njot nit ci safara junne ci salaatul fatihi wala salaatu bu waay man dana njot nit timit ci safara yëpp nit ki war na koo fexee def nit ki newuñ ci lu ko gën te yàlla nee na sama toroxal ci jaam bi feeg hégg gud ma dugal ko safara toroxtaane ga des na waaye ku ma dugal safara toroxal naa la kon nag nañ ciy góorgóorlu lépp luñ ne ku ko def mu ci safara rek nañ ca góorgóorlu ba jéem koo def ci baax ak yàlla mën nañu caa dimbale yàlla ku baax la ku bëri yërmandi la julli fi yonent bi bàyyi bokk na ci salaatu safari julleem tukki Buxaari yoog Muslim andi nañ ko dañoo bëgg ab jaama bi yàlla bu namee tukki balaa génn këram bu ko mënee na dem ca jàkka ja mu julli ñaari rakkaa su ko defee nag ñaan door a dugg ca la muy dugg mu door a dem su ko neexee mën naa jullee ñaari rakkaa ya ca këram ca néegam bu paree mu door a nag dem ca tukki ma loolu tamit baax na lool ku ñib si gi tukki tamit julleem ñib si gi tukki am na tukki dafa métti yonent bi daana wax ne tukki dogit la ci mbugal as-safaru qit'atun min al-azab dana yamna'u ahadukum nawmahu wa ta'amahu wa sharabahu fa ida qada ahadukum nahmatahu min wajhihi falyu'ajjil ila ahlihi mu ne tukki de dogit la ci safara dogit la ci mbugal dana tere kenn ci yéen nelawam ndax boo tukkee nekk ci kër nang doon nelawee doo ko mënati dana tere nit ki ñamam man lañ laa tegal ñam woo bëggut dana tere nit ki naanam li nga bëggoon ci ndox ma moo ko fa nang doon sangoog lees bi nga amoon amatoo ko mu ne kon li la taxoon di tukki daal bu fajoo rek gaawal nga ñibbisi nag ki tukki xam nga xéewal gu rëy la soo ko mënee booy ñibbisi na ko daan yonent bi defee day dem ca jàkka ja rek toog fa julli fa ñaari rakkaa door a ñibbi këram waaye doo ñëw rek na jalañ sa kër rawatina guddi lislaam bëggut borom kër goo xam ne dafa yore soxna yore njaboot di ñib si guddi ndax jigéen ñi dañoo sàggan mën ngaa ñib si guddi fekkee leen noo xam ne nu doy waar lañ moo tax ñi bëgg booy ñib si daal bu fekkee dafa nekk guddi demal ca jàkka ja nga fanaan fa di naafila ba bër set yoor nga julli sa ñaar rakkaa wala ñeenti rakkaa julli fay nange door a dem ca kër ga Cheikh Ahmed Tidiane Gaye dafa daan wax ne hadis boobu mu ne ma daal ki ma gis ki ko jëfandikoo mooy sëñ Hadi Touré yàlla na yàlla yokk leeram ba mosaana tukki di ñib si guddi ca jàkka ja lay dem di fanaan di naafila ba jant bi yëkkatiku mu door a julli ñaari rakkaay yooram ya
door a ñëw ca kër ga. waaye léegi nag moom borom kër yi heure bu nekk la ñuy ñib ci seen kër yi boobaa nag tamit lu ne rek lañ fay gis lu ne tamit mën nañ ko faa fekk luñ fa bàyyiwutoon te loolu lépp tamit mën naa indi ñàkk confiance ci sa njaboot te loolu day indi ak yàq. moo tax kon ku ñib si nay tukki ku ñib si ki tukki nay julli jaar ca jàkka ja buy suba gi mbaa guddi gi na ko def. loolu tamit hadis la boo xam ne muslim ak buxaari yu yëpp andi nañ ko mu bokk ci hadisu jaabir yi. mu ne man mi maa génnoon ànd ak yonantu bi ci xare yi sama gëléem gi tardé ba ma ñibsee gaayaa ma jiitu ba ma ñëwee rek yonantu bi jiitu ma fekk ko ca jàkka ja ma ngi ca jàkka ja di julli ba ma ñëwee fekk ko ca mu ne ma bul dem mukk teewal sa gëléem gi nga dugg ci jàkka ji nga fekk ma nga julli ñaari rakka door a ñibbi ci sa kër. moo tax mu ne ma fa daa jamalaka wa duxul fa salli rakaatayni qaala fa daxaltu fa sallaytu summa rajaatu. kon lii lañ bëgg ko tukkeeti ku ne booy ñibsee bala ngaa def dara di séddale ab sérité wala ngay jàmm santé jullil ñaari rakka defee ko ca jàkka je moo gën waaye boo ko defoon ci sa kër tamit wér na. bala ngaa tukki nga julli ñaari rakka defee ko ca jàkka jaa gën waaye boo ko defoon sa kër tamit door a tàggatoo ba tey baax na. waaye léegi nag ñun daal ñaareel tukki ñib si ñu dem ca jàkka xaj màkka rek nga koy gën di gis te kay def xaj màkka tamit dañ koy tetoo ca jàkka ja waaye mën naa am sax du fa dugg julli fa ñaari rakka. kon yii yëpp ay sunna la nañ koy bàyyi xel. yonentu bi dafa bëgg ñi fonk sunnaam si dafay wax ne képp ku dundal sama sunna rek bokk nga ci man waaye ku sib sama sunna ba doo ko dundal bokkoo ci man raxiba an sunnati fa laysa minni. su ko defee tamit julli koo xamee ne tamit da koo wóor ne ko day dee mandarga dee taxaw na ci kanamam yóor na ko ne tey moom li mu jàkkaarloog ci bàmmeel lay yendu ji mbaa fa lay fanaan ni bëgg nañ mu julli ñaari rakka tàggoo ko àdduna bi ñu julli ñaari rakka daloo ko bàmmeelam bi. loola nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def yonentu bi tamit musu koo wax waaye benn sahabi yu bu ñuy tuddee xubay bu moo ko mos a def. dafa dem mu xam ne ci benn ñàngal boo xamee ne ni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen yónni woon ndeysaan ñi war a dem ca ñàngal wa buñ ne ñàngal rek mooy xare boo xam ne yonentu bi demut mais dafa xeble. fekk na booba nag ñoom ci ñàngal goo xam ne yonentu bi dafa digaloon Asim ibnu Thabit mi nga xam ne mooy jaddu Asim ibnu Omar ñi boy ñëw ba ci yoon ci diggante Asfana ak Makkata ñi wàcc foofu ci benn giir ñu ko tuddee Bani Hudayli foofa nag lañ fay fekk Banu Lahyaan ñu topp leen lu ëpp téeméeri nit ñoo leen toppoon ñoo xam ne dañuy sànni ay fett ci xisa bu gudd daal ca lañ leen jàppee ba ñuy xeew leen. xubay bu xam ne dañ koy rey dogu na ca mu wax nag ne bala ngeen maa rey daal may leen ma julli ñaari rakka yooyu nag soo ko mënee faatiha ngay jàng ak téeméeri qul huwallaahu ci rakka bu ne bu paree rek nga sëlmal tàggatoo ko sa mujj ak dund su ko defee tamit mu nekk sa daluwaay ëllëg ci sa biir bàmmeel mooy ki ko njëkk a def mu mujj mel ne lu ñu yoonal la. moo tax loolu bitaa la waaye bitaab defee neneen la waaye duhut bitaab def leneen ndax julli naka jekk mi ngi fi ñaari rakka mi ngi fi jàng faatiha qul wallaahu mi ngi fi nga di ko def nag pour jublu ci mu tëj sa dund bi ngaa defee neneen waaye defoo leneen. am na julli gu ñu tuddee julli sàggan ndax léeg-léeg jaamu gëm yàlla moog réseau téléphone yi ñooyam léeg-léeg sa téléphone nga nekk foo xam ne da ngay am réseau 100% léeg-léeg tamit nga xool sa téléphone tugg ci tunnel yi sa réseau bi daw nit woola mu dagg. kon tamit léeg-léeg nit ki gëm yàllaam dafay nekk ci réseau bu mat a mat lu dul yàlla safut ko lu dul yàlla bëggut ko léeg-léeg seytaane man la jax-jaxal la ba nga xam ne fu mel ni nag sa réseau bi wàññeeku na wala sa réseau bi sa dem na ba jeex tàkk presque. yow daal sa gëm yàlla daana tax ngay naafila guddi sa gëm yàlla nga wàññeeku na ba mënoo naafilaati guddi sa gëm yàlla daana la poussé ngay jàng alquran wàññeeku na ba jàngatoo sa gëm yàlla maanaam daana la poussé ngay jokk say bokk di wax lu baax di def lu baax di yëkkati sa wërsëg di ca dimbale ña nga tene te yàlla rek tax
doo ko wax doo ko damoo doo ko nettali yow nag yooyu yëpp fu mu nii néexatoo ca boo ko defee tamit yaa ngi koy nettali wala yaa ngi cay damu di ca tiitaroog yeneen yu mel yàlla loolu lépp du dara gëm yàlla gu wàññeeku rek la moo tax gëm yàlla dana dolleeku dana wàññeeku loolu la Imaamu Maalik gëm ñu ne ko nu ñu xamee dolleeku ga ak wàññeeku ga mu ne sa topp yàlla ya bis bu demee ba yokku rek sa mooy yàlla ya wàññeeku nga yëg nga ñàkk a yëg sa gëm yàlla ga dolleeku na waaye sa topp yàlla ya buñ wàññeekoo sa mooy yàlla ya yokku nga yëg nga ñàkk a yëg sa gëm yàlla ga wàññeeku na comme gëm yàlla kon day feebul léeg-léeg tamit mu nekk loo xam ne lu ama am doole la moo tax ma misaal lekku nga gaaw koo dégg rek dafa mel ni téléphone yi rek léeg-léeg nga nekk foo xam ne da ngay am réseau bu mat sëkk baar ya mat benn baar manqué wut waaye léeg-léeg nga nekk foo xam ne benn baar dana wàññeeku léeg-léeg ñaar ak genn wàll léeg-léeg ñett léeg-léeg dema dem ba deseetoo dara nit ki woote téléphone baa ngi fi ne ñum ak jëmm ji mat sëkk sarse bi fees waaye nag ku la woo du la jot yow tamit koo woo doo ko jot mooy amatuloo réseau nit ki tamit day dem ba toll foo xam ne amatul réseau mi ngi julli waaye yëgut dara daanaka safut ko maa ngi koy def ba nga ñàkk def rek def ba nga xam ne looy defati da ngay fondement bañ yedd ma rek bañ ñi xas ma rek bañ nit ñi wax rek moo tax ma koy def yàlla taxatut loolu loo koy jëlee waxul nit ñi dafa am benn njariñ dafa am benn solo nit ñoo xam ne ku la tagg tey mën na laa xas ëllëg ku la xas tey mën na laa tagg ëllëg ndax zahaba naasu lam yabqa ila nas kon jaratu ko su boobaa nag kon sa gëm yàlla gi boo si yëgee ak feebul am na yonantu julli gum fi bàyyi goo xam ne dana delloo nit ki bëri soom bi gën a amaat doole ñaari rakkaa lay doon foofa la commencé mooy la ca gën a néew diggante timis ak gexe lañ koy julli su ko defee tamit nag la ca gën a bëri mooy ñeen fukki rakkaa nag ñaar fukki sëlmal lay doon ñaari rakkaa sëlmal ba mu mat ñaar fukki yoon julli gi moom xam naa ne siisi yi duñ ci foor rawatina nag siisi bu réer a gut moom buñ reer a gut duñ ca foor buñ xasee reer tamit boo moytu dañuy xas gémmentu duñ ca foorati ndax julleeg ñeen fukki rakkaa di ñaar fukki sëlmal ñu koy def diggante timis ak gee bu ca nekk nag yaa ngi cay jàng fatiha benn yoon qul huwallaahu benn yoon nga rukkoo sujjóot si giyaat fatiha benn yoon qul huwallaahu benn yoon nga sëlmal ba yaag moom ba ñaar fukki sëlmal tolloog ñeen fukki rakkaa ku koy def sa réseau bi dana gën a am doole sa gëm yàlla ga dana gën a sarse wu dana gën a sax dana dem ba nga yëg ne yàlla rek la ñor da nga dem ba yëg ne tamit yàlla dong mooy li la saf julli googa tamit Abi Hurayra wax na ca ne ku yàlla may yooye ma wax dafa bëri nga ne mënuma ko nga fexe saa yoo jullee timis naafila juróom benn rakkaa te diggante ba waxoo fa ngaa sëlmal timis rek def say tasab jug julli ñaari rakkaa sëlmal defaat ñaar sëlmal muy ñetti sëlmal di juróom benn loola tamit dana la dangal ci ak sàggan dana waral sa réseau bi ci gëm yàlla di gën di am doole te ku ko def tamit yàlla dana la bindal jaamu yàlla fukki at ak ñaar juróom benn rakkaa yoo day taxaw jaamu yàlla ak fukki at ak ñaar ku ko saxoo foo jëm ci yool soo góorgóorloo ba def ñaar fukki rakkaa yàlla tabaxal la kër ci aljana kër goo xam ne yow rek fay dëkk doo ci am koo koy bokkaateeg kon nañ ciy góorgóorlu kooku mooy salaatul xaflati am na doole lool nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax te di ko bàyyi xel am na julli gu ma la waxoon démb tamit dinaa ko fàttaliwaat julli goo xam ne julli xaddaawul fawaiti lay doon dafay fay mbooleem lu la faatoon ci say julli moom nag gannaaw tusubaar ci ajuma buñ jullee ajuma ba pare avant nga julli tàkkusaan rek lañ koy def ñeenti rakkaa lay doon ñaari sëlmal fatiha ngay jàng ak ayatul kursi wu ci rakkaa bu ne bu paree nga teg ca suratu kawsar fukki yoon ak juróom soo ca bàyyeekoo nag nga def astaghfirullah fukki yoon salaatul fatihi fukki yoon ak juróom soo ko defee mbooleem lu la sàgganoon ci sa ndaw wala nga sàgganee ko ci say caaxaan ba mu fàttuñ ci say julli loola dana ko mën a remplacer nañ cay góorgóorlu kon loola tamit baax na. am na ci julli gu ñuy tuddee allay bay kare ñi ngi koy def gannaaw bi nga xamee ne nii weeru safar muy diggi àllarba ga ca mujj lañ koy julli gu baax a baax la. ndax ca guddi googa gis naa ci mbindam sëriñ Abbas Salla mu ne musiba yi war a wàcc ci xat mi yëpp ci guddi googa lay wàcc yàlla dana ci wàccee lu ëpp téeméeri junney balaa ci bis booba ñu ko moom lañ tuddee àllarbay kare mooy bis bi nga xam ne mooy àllarba ji mujj ci weeru diggi gi nga xam ne moo sës ci gàmmu guddi googa bis booba bis bu tiis la musiba yi war a wàcc ci xat mi yëpp ci bis booba la ñuy wàcc mag ña ko xamoon dañ ko daan julli ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal ñi ko daan defee ca jàkka ya wala ñi koy defee ca bayal ya rakkaa bu nekk nga jàng fatiha suratul kawsara fukki yoon ak juróom ñaar bu paree nga jàng qul huwallaahu
juróomi yoon nga door a jàng falaq ak naasi benn bu ne benn kon benn fatiha suratu kawsar fukki yoon ak juróom-ñaar qul huwallaahu juróom falaq ak naasi benn bu ne benn ñeenti rakkaa yi benn bu ci nekk lii nga cay jàng soo xamee ñaari rakkaa nga sëlmal jugaat indiwaat yeneen ñaari rakkaa sëlmal julli gi nga def ko ci bis booba yàlla dana la musal ci musiba yay wàcc ca xat mooma tey jaaree ci guddi googa. lu tax ñu ne guddi googu bis boobu di àllarbaay kare di àllarba ji mu ngi ci weeru digg yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay yëgee feebar bi ko yóbbu àllaaxira bis boobu la ko dugg bisu àllarba ci la yonentu bi yëg feebar bi ko yóbbu àllaaxira te àllarba ba musiba yu bëri yàlla dana ko cay dàkk waxoon naa la ko niti yonentu yàlla saalihu ya ci lañ rayoon seen gëléem ga su ko defee tamit ci la leen seen musiba ma fekk see yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar bi ko yóbbu àllaaxira bisu àllarba boobu la ko dugg moo tax ñu koy wax àllarbaay kare mu tëdd feebar ba fukki fan ak ñeent ñaari fan la ko tëdd ci weeru diggi weer wa dee mu tëdd ko fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm mu tolloog bisab altine tombeeg fukk ak ñaar ba mu juddu woon ca même bis ba ca même weer wala mu toll mu ngi yuyu boromam moom daal weeru gàmm fukki fan ak ñaar ci la juddu tombeeg bisu altine weeru gàmm fukki fan ak ñaar tombeeg bisab altine ci la wuyu ji boromam xam nga ne lii yàlla rek ko man mbiram yàlla amul tànd moo tax feebar bi yóbbu yonent bi àllaaxira buñ la ko laajee na ñaata fan la neel fukki fan ak ñeent lu mu tolloo nga ne mooy turam wa rek yonent bi nu mu tudd ñu ne taaha alquran taaha ma ansalna alayka alqurana boo jëlee taaha nga siifur ko 14 la lay jox ndax taa 9 la sa haawun saxiira googu 5 la boo jëlee 9 plus ko ci 5 14 la lay jox kon bu ñu la yonent bi feebar bu ko yóbbu àllaaxira ñaata fan la neel lam tudd la muy taaha maam xalifa way na ko ne mukk su taaha fii suqumihi ramsu taaha wa bi yowmil wujudi kaana liqaaw mu ne feebaru yonent bi mooy lam doon rek sallallahu alayhi wa sallama mukk su taaha saxak taaha di sayduna muhammad fii suqumihi ca feebaram ba mi ngi tolloog ramsu taaha ju njëkk taaha di fukk ak ñeent wa bi yowmil wujudi bis bi mu gane si àdduna ca altine ya ca weer wa booba tamit yi mooy yowmul liqaa mooy bis bi ndaje borom suñ mag ñi yàlla nañu leen yàlla fayal te yokk seen leer kon nag julli yooyu lal doon mbëmbëstal muy jullee àllay bàyyi kare bu fi nekk naan gisuma ko ci téere yi nangam ak nangam téere yam nga koo mën a liir ba waajee ñëwee jàng ba foog na jeexal na téere yi ñëw ci Maam Alaaji Malik ne ko man de dafa am masala moo xam ne ma koo seet ci téere yi gisuma ko may laaj nag ndax moom wér naam wérut Maam Alaaji Malik ne ko ngaa jàng téere yi mu ne ko déedéet mu ne ko la nga jàngut ca la ne téere yi nga gisagut ca la ne kon dëgg-dëgg weddi baaxut bul waxati nag loo gisul di ko weddi baaxut Sëriñ Abbas Sall dafa daan wax ne yéen weddikat yi def leen nànk ñu ne ko lu tax mu ne téere yi taalif dafa bëri lool te ni téere yi bëri ñun yàlla dafa ñoo natt lu tuuti lañ ca jot lu tuuti loola ngi jot ca tamit lu tuuti lañ ci jàng ci biir lu tuuti lañ ca jàng tamit lu tuuti lañ ca dégg ci biir lu tuuti lañ ca dégg tamit lu tuuti lañ ca jëfee waaw ku boole ñeent yu tuuti yi nag war ngaa def tuuti nag ci weddi defal nànk ci weddi koo xam ne yow téere yi nga jot lu tuuti la nga jàng ca lu tuuti dégg ca lu tuuti jëfee ca lu tuuti bëgg nag di weddi gu bëree bëri foo ko teg baaxut taban li man ankara hadal qiila wa man lahu dalilu illa qiila loola baaxut toskare ñeel na koo xam ne dafay weddi ji lay wax te boo ko laajee ne ko waaw yow luy sa preuve mu ne wax nañ loolu baaxut kon àllarbaay kare ngoog mag ñi fonkoon nañ ko mooy àllarba ji mujj ci weeru diggi ci la yonent bi yëgee feebar bi ko yóbbu àllaaxira soo ko jullee ba pare nag dafa war a am ñaan gu ñu war a def ñaan nga gudd na ma koy junj rek muy allahumma salli ala muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim allahumma inni a'udhu bika min sharri hadha ash-shahri wa min kulli bala'in wa kulli shiddatin wa baliyatin allati qaddartaha fihi ya dahru ya dayhuru ya dayharu ya kanu ya kaynunu ya kaynaanu yaa waliyu yaa azaliyu yaa abadiyu yaa mubdi'u yaa mu'idu yaa zal jalali wal ikram yaa zal arshil majid anta taf'alu ma turid allahumma uhrus bi aynika allati la tanam nafsi wa mali wa ahli wa awlaadi wa diini wa dunyaaya allati ñaan gu gudd la boo demee ca téere ya da nga ko ci fekk am na ci téere boo xam ne sëñ Abbas Sall moo ko taalif di ci wax ñaan gi ci laa ko gisee kon nag tabaarakallaahu nañ ciy bàyyi xel te xam ne mag ñi bàyyiwuñ dara koo ca liire rek da nga ko yéem am naa nag bu subaa boo ma toppee dinaa la wax julleeg takk soxna soo bëggee soxna tamit wala nga bëgg jëkkër dafa am julli gu yonent bi wax moom nga war a julli ñaan ko su fekkee jëkkër ji moo gën ci yow yàlla na ko yàlla dogal bu fekkee jabar jee gën yàlla na ko yàlla dogal am na julli goo xam ne tamit moo lay fegal mbooleem xeeti musiba yi cet yeeg làmmeñ yeeg kortu yeeg liggéey yeeg xayu mbindeef yëpp
ci wàllu jinne ak ci wàllu saytaane yooyu yëpp yonentu bi jàngale na ko. waaye suba lay doon nag suñ darsu bi ci kartanal yàlla wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.